ci benn village bu ñuy wax Sakunda nekk ci diggante dex gi ak àll bu xonq bi nekkoon benn dëkk bu naat yàlla mayoon na leen ndox mu doy ak gàncax gu naat ak itam jur yi di dund gu baax village bi naat ñëpp di dund amuñu woon benn jafe-jafe waaye dëkk boobu dañoo nekkoon ay nit yu raciste nit yoo xam ne dañoo bew yëg seen bopp di xeebaate nekkoon nañu askan woo xam ne ku bokk ci ñoom rek dañu lay xeeb rawatina nag nga bokk ci beneen xeet boo xam ne ñoom dañu lay suufeel dañoo gaaw ci tam nit dëmm wala ñu jiiñ la li nga xam ne mooy ay gaafal la wan la ginnaaw suufeel la ba tax na benn nit ndaawul nangu ñëw ci dëkk boobu gane ji waa dëkk bi ndax bew gi ñu bew ak gaaw a xeebaate amuñu benn yërmande ci gan ku ñëw rek dañ lay suufeel ñoom ku ñu gis jàpp ne ñoo la gën tàmbalee ko ci ki nga xam ne mooy buur dëkk bi di buur kàmb nekk buur boo xam ne itam dafay teengal ci dëkkam bëggul kenn ku dul aw askanam ba noppi itam ñu gaaw lool ci xeeb nit ak suufeel ko waaye nag ànd ak loolu yépp teewul amoon na soxna su fi doon sëy soxna su baax su jógee ci beneen dëkk ñëw ci dëkk bi waaye moom dafa bokk ci askanu tëgg maanaam ñi ñuy wooyee ñeeño ndax ñoom dañu naan cosaanoo defar ndab yi ak tëgg weñ muy am métier moo xam ne dañu ci dimbali nit ñi ci di leen defaral ay ndab yi ñuy jëfandikoo ak yu ni mel ba ci sax takkaayu wurus yi nit ñi di takk ndaw si nag bi mu ñëwee ci dëkk bi nekk gi mu nekk tëgg tax na mu xat lool ci dëkk bi ndax ki ko takk góor gu baax la woon joo xam ne kenn yebu ko woon ci dëkk bi di boroomi mbokk nekk nit ku baax jàmbaar di liggéeykat yoroon itam jur gu bari waaye xeeb gu ko waa dëkk bi xeeb ak boddi gi ñu ko boddi ndax sëy gi mu sëy ak ndaw soosu taxoon na mu sonnoon lool ci dëkk bi moom góor googu coono yooyu nag taxoon na mu lang ci jabar ji ak pression yi ko mbokk yi teg yépp ne ko waroo woon a takk kii waroo woon a génn dem ca dëkk jàmbur di fa gis jigéen di ko takk moom mu ne leen ndaw si ma takkuma ko ndax dafa rafet takkuma ko ndax askan wi la bokk dama ko takk ndax jikko yu baax laa gis ci moom dëkk ba ma demoon liggéey ji diinaa ma fay nekk nawet bi yépp ndaw si mu ma doon dimbale di ma jàppale te yàlla rekk tax te ku jàng diinam la ndax pàppaam sax imaam la ca dëkk boobu waaye wax yooyu yépp rek teewul waa dëkk bi ñoom mënuñoo dégg li muy wax buurub dëkk bi woolu ko dal ci kawam ñaawlu doxalinam moom góor googu nag dund naqar boobu ñàkk alalam ji ginnaaw bu ko waa dëkkam di ko njaber di fitnaal jabaram di wax ay kàddu yu ñaaw jabar ji xat mënta génn mënta dem fenn góor googu lépp lu ñu nar a teg jabaram rek moom mu protéger jabaram ba yàlla dogal mu daldi génn àdduna jabar ji fitnaay ak coono yooyu ngor taxoon na génnul dëkk bi dem dëkk cosaanam waaye mu des ci dëkk bi boroom këram dëkkoon di muñ ay jafe-jafe ak i fitna ba moom it mu daldi génn àdduna bàyyi fi benn doom bu tudd Sàmba des ci kër baayam ñu jox ko ki nga xam ne mooy baayam mu daw di rakk baayam bokk ak baayam ndey ak baay rakk baayam boobu moo yoroon Sàmba waaye Sàmba dund na ci kër baayam bu ndaw boobu ay coono yu metti ndax baayam boobu daf ko doon daw tante ji nga xam ne itam mooy jabaru baay ji itam di ko daw mu sonn lool ba dafa mujj dellu kër baayam bi mu gënee xàmmee ko daldi dellu kër baayam di góorgóorlu di liggéey Sàmba nag gis na waa dëkk bi ni ñu ko ignoré ak ni ñu ko wonee ginnaaw waaye muy góorgóorlu ci alalu baayam ak ndonay baayam di ko sàmm ndax xale bu jàmbaare la woon at yi di dem Sàmba di gën a màgg waaye nag boole kook di góorgóorlu bu baax ci liggéeyam bëggul woon kenn yeb ko doon na moytu bu baax di def loo xam ne waa dëkk bi dinañ ci mën a profitoo mu nekk occasion ci ñoom ñu indil ko fitna
ba tax na doon na moytu bu baax. comme dëkk bi dañ ko won ginnaaw kenn nanguta wax ak moom kenn nanguta xaritoo ak moom dafa obligé di waxtaan ak xale yi dëkk bi di togg ak ñoom jotaay. comme que xale moom amul bàkkaar te itam amul ay wor amul ay tappale xale moomin la xamul dara te xale yi jikko yu set ak xol yu laab ñoo ne ci ñoom mu daan togg ak ñoom jotaay ndax daawuñ ko xoolee benn bët bu ñaaw comme ni ko mag yi dëkk bi di xoolee muy waxtaan ak ñoom di leen yedd di leen léebal ak di leen dellu si fu mu toll di leen wax loo xam ne lu leen di jariñ la. yéen samay rakk yéen samay jarbaat maa ngi waxtaan ak yéen di leen soñu ngeen góorgóorlu dee leen moytu rab yi nga xam ne dañuy lore ci àll bi dee leen góorgóorlu di dimbale seen papa yi ak seen yaay yi waxtu woo xam ne dañuy liggéey. ay waaye yaay yow yaa ngi may gaañ. dama laa mooy sax dama laa waroon na rey jugal nga dem kër ga yow danaa tëddal boobu tere naa la ne jot ci jotaayu tëgg bu wan bii nga xam ni dafa ay gaaf. waaye yow tamit fan nga jëm. damay dem balaa sama yaay di ma fekk wóorul may toog ci ay tëgg wóorul. da nga bëgg seet gu leer nga xam ne ki lay seetal say mbir gis na la tegtal yu wóor ci li weesu ak li ci sa kanam dawal gaaw seeti sëriñ Maam Góor Diop borom xalima gi ñëpp ràññee ko ci réew mi ak bitim réew ci njàmbaaram ak liggéeyam bu sell yàlla may ko xam-xam lool mu efficace lool ci ay garabam lii di fajum cosaan ak seet li saxaar bu wóor ak ñaan ci wàllu lasaraar kenn mënu ko ci yow mi cat jàpp sa wërsëg tëju loo yaakaar mu tas yow mi sa yaram diis nga yaakaar ne rab daf laa jàpp wala dañu laa liggéey yow mi bëgg a tukki bitim réew wala sax nga nekk bitim réew bëgg ay kayit ngir liggéey yow mi am borom kër wala soxna wala sax nga am koy bëgganteel te bëgg déggoo am seen diggante yii yëpp bu la gaaree dawal gaaw seeti sëriñ Maam Góor Diop borom xalima gi ci diir bu gàtt mu faj say aajo am na itam ay garabu ndoxu siti yu efficace lool te amul benn effet secondaire adresse am disponible na Touba Tindodi wala Ndakaaru ngir jokkoo ak moom wóotal ci 78 136 96 06 ak sëriñ Maam Góor Diop borom xalima gi seen aajo yëpp day faju lii day métti na lool li sama baay ak sama ndey dund man mii nar naa koo dund ndax sama baay bi mu takkee sama yaay dëkk bépp dañoo bañ ci samay nopp bi ma juddoo ba ni ma xàmmee ko sama baay ci fitna rek la nekk ba ni mu génnee àdduna sama ndey itam ni ki noonu ndax bi may fàttaliku bi muy génn àdduna dañu ko seetaan lool mu nekk ci ay métit ak ay souffrance ànd ak loolu yépp maa ngi jooy rek am lu ma naqari noonu ñu wéyal coono yi ak fitna yi di ko teg tey jii sama yaay génn àdduna ca biti armeel ya lañ ko suuluñu ko sax ci biir armeel mu nekk lu ma naqari lool ànd ak loolu yépp maa ngi muñ ndax fii samay suufu maam la ndax sama baay fii la tëdd sama yaay tëdd fi kon duma génn dëkk bi mukk di dem ci samay mbokk yaay wala samay nijaay ndax dëkk boobu dëkk bu sori la te man fii rekk laa xam tey maa ngi nii nekk waxambaane am 2 fukki at ak ñaar waaye toll ci am jabar bëgg am jabar mënuma am jabar ndax dëkk bii nga xam ne sama baay fii la dëkk fii la cosaanoo waa dëkk bi nanguñu maa may jabar ndax buntu bu ma fëgg rek ngir ñaan jabar ñu dàq ma toroxal ma delloo ma sama place mel ni man dama bokkul ci ñoom lii métti na lii may dund nii ba kañ la nar jeex xeebaate gi ak doyadal gi ak fitna gi gudul jeex du dakk mukk te man defuma waxuma lan mooy tëgg man sama yaay bu nekk yi tëgg waa dëkk bi nekkuñu ko léegi man lan laa ci doon sama baay ak sama yaay yàlla moo leen boole ñu bëgg maa teg coono ak fitna maa ngi xalaat sax dem seeti buuru dëkk bi ngir waxtaan ak moom ndax waa dëkk bi delloo ma sama àq ak sama yelleef ndax nag man nit laa comme ñoom defuma dara lu war a tax waa dëkk bi beddi ma wan ma ginnaaw ba tax jabar sax mënuma ko fee am loolu daal du yoon dinaa dem seeti magu dëkk bi nga xam ne mooy buuru dëkk bi su ma demee ca buur waxtaan ak moom ngir mu dimbale ma xëy na ci yërmandeem ak mbaaxam dina wax ak waa dëkk bi
rawatina sama waa kër baay yi di samay mbokki baay ñu xam ne man kat ab jirim laa aw ma fi ndey aw ma fi baay sonn naa jaxle naa ñu jàppale ma dimbale ma ba man maa may soxna te it xeeb giñ may xeeb ak kàddu gu ñaaw gi ñuy teg sama der bi naan dama ay gaaf di ma wax tëgg bu bon bi ñu bàyyi ko ma mën a dund ci jàmm comme ñoom ñëpp ni ñu koy defee xaaral ma jug dem ndax jàpp naa ne loolu mooy li gën ci man